لله جل يدي والخلق ما بدني وساقني فوق ما عند السليدين لراد في البار أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى حتى يعطيني mbégte ak kontaante la ñu am ci yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel Ahibahil Khadim TV rawateet na yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp fii ci Darou Salam Boki Barga édition 2023 ku gis nag ni ñuy waxee gis jëwriñ ji ñu taxawal mbégte mi mu àndal ngeen xam ne ñaan gi dal na léegi bàyyeekoo ci sang ba teel bi Serigne Cheikh Gaynde ginnaaw bi mu taxawee ak jëwriñ yi defante kàddu yi sant yi nga xam ne def nañ ginnaaw bi liggéey bi matee Serigne Modou Fall mu bokkee ci waa jamaatul Mourideen Saadixina bokk ci yore communication bi Serigne Modou ñu ngi taxaw ci jaag bi ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk buñ tolloo fii ci jeexit bi daan nga ñu leeralal jaag bi naka ngeen ko ligné hauteur bi longueur bi ak largeur bi. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di jaajëfal mboolem Ahibahil Khadim TV ak Mawahibou TV ñu teew fii ak kuréel jamaatu Mourideen Saadixina bi nga xam ne moo nekk ci WhatsApp bi di leen jaajëfal sëñ Ablaye sëñ Moussa di rafetlu bu baax a baax liggéey bi di santaat yàlla bu baax ci tawfeex jëm ñu defal ci liggéey bi muy lu am solo loo xam ne nii defoon nañ ko ay at dellu siwaat ren dellu ko defaat mu mel ni ren ji nag dañ ci am spécial ngëneel ak tawfeex yi Cheikh Moussa lu gën a yéeme mooy waxtu wi nu ko àggal ñu bëree lu ñu dàkk-dàkk jàpp ne danañ àggal ndax jamono ji ñuy àddu ba une heure jotee day doo ko jot mu mel ni nga ko waxee sëñ Ablaye liggéey bi ki dañ fi démb gontu si fi dugg si ci tool yi xëy tàmbali liggéey bi ci suba teel muy liggéey bu am solo boo xam ne bi ñu ko tàmbalee ci suba diggante 6 heures jàpp 7 heures laataa midi moom laataa 10 heures laay wax 10 heures 10 heures 11 heures lu di dagg moom jeex na laataa midi laataa une heure lépp dajale nañ ko ci benn place loolu nag tawféex la kon bu ñu leen bëggoon a xamal liggéey bi ñi nga xam ne ñoo doon saytu jaag bi mooy ci njiitu sëñ Baarloo jamaatu Mourideen Saadixina ñun ñi ñu xeebu ci lool ànd koog suñuy mbokki taal ñoom sëñ Mbacke Diop ak sëñ Jagri Mba sëñ Maam Cheikh Jigal ak mboolem góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jaag bi di ci def seen kéemtulaay kattan waaye fu mu àgg rek tawféexi dégg ndigal moo nu fa yóbbu ndax ñun ndigal rek la ñuy déglu te ndigalu kan la ñuy déglu ndigal Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed ñu ngi koy ñaanal barki Cheikh Modou Moustapha yàlla na ko yàlla defal fanu Seydina Nooh defal ko wér goo xam ne nii dana jommal képp kuy dund defal ko kattan goo xam ne nii kenn mësu ko am ci barki Cheikh Modou Moustapha kon sëñ Ablaye jaag bi guddaay bi mi ngi toll ci 94 virgule 16 centimètres 94 mètres virgule 16 centimètres mooy guddaayu jaag bi li nga xam ne mooy yaatuwaayu jaag bi mooy 3 mètres 3 mètres moom la jëwriñ waxoon ne na ci yem te it loolu lañ ko def li nga xam ne mooy hauteur bi mooy taxawaayu jëmmi doomu aadama dañ koy xayma rek ci 1 mètre 60 ndax kii natt bu demee dana am côté boo xam ne dana ko yóbbu 1 mètre 80 dana am côté bu ko yóbbu 1 mètre 70 waaye 1 mètre 60 yi daa gën a noot ndax 1 mètre 50 sax am na ci kon dañu natt ne ci ne 1 mètre 60 mooy hauteuru taxawaay bi kon jàppal 94 mètres guddaay virgule 16 3 mètres yaatuwaay 1 mètre 60 taxawaay noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Serigne Modou Fane mbokk yi nga xam ne yéen doon topp ci Mawahibou TV doon topp ci Ahibahil Khadim TV fii ci Darou Salam Boki Barga seen groupe communication Ahibahil Khadim lii la tànnoon ngir andil leen ko ñuy am na yaakaar ne bëgg ngeen lool ci li nga xam se ne moom mooy taxawaay bi ndax ni ngeen ko sàkkoo saa su nekk ci lépp loo xam ne activité la ci daayira Ahibahil Khadim de Nusrati Dinil Xawim ñu ñëw fi ngir couvriral leen ko def nañ ci sunu kem kattan kon ñoo ngi leen di sant ci kóllëre gi ak kóolute gi loolu rek mooy li ñuy sonal te lu mooy tax li saa su nekk ñu def lépp lu ñu mën wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah بالله جل يدي والخلق ما بدني